ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal jant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire mbokk yi ñu ñëw si vidéo bu amam solo analyse yu pertinent comme ni ñu leen koy dégtalee ànd si ak patriote yi li yoon nag nekk analyse bu amam solo mbokk yi di leen wax vidéo bi ngeen teewlu ko début à la fin ndax nekk na li nga xam ne nag moo di analyse yu pertinent waaye stratégie yi nga xam ne nag mën nañ ne war nañ kaa mën a teg jëm si lii nga xam ne moo nekk suñu kanam surtout projet bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko teg nañ ko loolu lépp dinañ si ñëw waaye yan stratégie lañ mën a teg ak mbir yi nga xam ne nag moo nekk suñu kanam yoo xam ne war nañ kaa def nekk ay jàngat ay analyse yu amam solo lépp nag jëm si wàllum politique mbokk yi di leen wax bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi la chaîne des patriotes yaa ngeen jëf ñu teewlu vidéo bi. tey boo xoolee lim naa fi juróomi bloc benn bloc bi mooy libéral beneen bloc bi mooy socialiste beneen bloc bi mooy nationaliste beneen bloc bi mooy patriotique ak bu mujj bi bu cinquième bi mu nekk démocrate mu nekk 5 bloc léegi bloc socialiste yi li ma gis mooy comme ñoom Khalifa Sall si socialiste yi la bokk ay ñoom Khalifa Sall Aminata Mbengue Ndiaye ak Barthélémy Diaz ak AFP xam nga AFP temps yi seen parti taxawaat na ba am nañu kun fa jiital AFP moom ci boppam ci socialiste yi la bokk waa PIT waa PIT aussi ci socialiste yi lañ bokk waa AJ/PADS maanaam képp koo xam ne yow ci socialiste nga mas a bokk rek nga dem rejoindre bloc boobu socialiste yi bu dee ci libéral yi képp ku mas a bokk ci libéral yi moo xam nga bokk PDS wala soit nga bokkoon ci Macky Sall muy APR wala nga bokkoon foo mënti bokk nga xam ne yow ci PDS nga bokkoon rek nga dem rejoindre bloc libéral boobu moom ngay dem rejoindre waaw képp koo xam ne nag ci bloc patriotique nga bokk nga dem rejoindre Pastef bokk ci bloc patriotique képp koo xam ne ci bloc nationaliste nga bokk nga dem rejoindre bloc nationaliste su ko defee yow nga xam ne yow da ngay bokk ci bloc nationaliste yi képp ku bokk ci démocrate bloc démocrate nga dem rejoindre bloc démocrate ñi xam ne yow ci bloc démocrate nga bokk kon déjà 5 blocs yi leer na léegi nag bu boobaa par 300 et quelques partis yi 380 nangam partis yëpp dañuy dugg ci 5 blocs yi la ñuy dugg kenn ku ci nekk sa idée maanaam sa idéologie maanaam sa li nga xam ne moom ngay incarner bu dee dafa méngoog libéral ci libéral yi ngay bokk bu dee yow li ngay incarner dafay nduroog patriotique nga dem bokk ci patriotique yi bu dee yow li ngay incarner dafay nduroog nationaliste nga dem bokk ci nationaliste yi bu dee yow li ngay incarner dafa bokk ci démocrate yi nga dem bokk ci démocrate yi noonu lañ koy defee léegi nag su élection jotee voilà léegi nag su élection jotee ñu ne exemple élection présidentielle mi ngi waaj a am su desee 1 an wala 8 mois wala yooyu wala 6 mois ça dépend 6 mois 8 mois wala 1 an léegi bloc yooyu ku ci nekk da ngay def congrès comme exemple mën nañu wax ne bloc libéral yi boo xoolee PDS fa lay nekk ay ñoom sëñ Mbacke ci Diagne xam nga sëñ Mbacke Ndiaye xam nga comme genre yooyu nu mu koy waxee sax sëñ Baara Dolli xam nga képp koo xam ne rek ci libéral yi nga bokk fa ngay dem rejoindre su ko defee ngeen def congrès même patriotique yi dañuy def congrès comme exemple élection yi jub si na ñi nii léegi dañuy kenn bloc yëpp da ngay def congrès suñu defee congrès
ñoom ci seen biir ñi tànn kan mooy doon seen candidat voilà ñoom leader politique yooyu nga xam ñi ngi ci bokk ci bloc bi ñoom ñëpp ñooy dem ku ne déposer sa candidat pour nekk pour dem pour congrès bi quoi bu su fekkee ne congrès bi jub si na ku ci nekk da ngay dem nga déposer sa candidature su ko defee nag waa libéral yi wala waa démocrate yi wala waa patriotique yi ku ci nekk nga def sa ñi def vote benn genre vote ñi tànn quoi ñi tànn seen leader ki ñu war a jiital pour mu dem nekk candidat léegi nag fee bu boobaa nag 5 blocs yi bloc ku ci nekk rek benn candidat moo fi jóge tey exemple voilà tey exemple benn mën nga jël benn bloc boo xamante ne mën nga wax ne bloc démocrate yi mën nga fa fekk Bougane mën nga fa fekk Anta Babacar Ngom mën nga fa fekk Pape Djibril Fall mën nga fa fekk maanaam leader yooyu yëpp yi nga xamante ne ñoom ñooy bokk benn idée ñoom ñoo fay nekk léegi ñoom bu élection jotee ñu def seen congrès bu élection jotee ñu def seen congrès wut ku nu jiital mu nekk seen candidat léegi loolu suñ ko defoon tey Sénégal maanaam élection bu mënti ñëw 5 candidats la ñuy def 5 candidats doy na sëkk beneen bi ci topp pour ñu éviter élection yu bari yi parce que boo xoolee les pays plus développés comme Afrique du Sud bari na ci ba Angleterre dëkk yu si réew yu bëree bare élection présidentielle yi moom mooy yóbbaale élection locale yi mooy yóbbaale élection municipale yi moo koy yóbbaale voilà élection présidentielle yi résultat yi ciy génnee ci la ñuy jëlee ñaata député kenn ku ci nekk ñaata député ngay am ci la ñuy ba pare ba ci maire yeeg yëpp mën naa nekk benn élection parce que ñu ngi koy wax ci dialogue bi élection yu bëri yi yàqu xaalis la gis nga bulletin yi ñu mu bëree déjà waa dialogue bi dégg naa ñu ne ñoom d'accord nañu ci bulletin unique te bulletin unique man moom d'accorduma ci lu tax d'accorduma ci waaw bulletin unique d'accorduma ci parce que bulletin unique buñ ko defee am na ci ay maire yoo xam ne wala ay paa yoo xam ne seen bët yi neexut buñ xàmmee candidat yi léegi yow nga jël candidat yëpp def ko ci benn bulletin ñoom suñu ñëwee war a voter fi candidat bi ñuy woteel foofu la ñuy signer ñi defal leen seen empreinte digitale mais loolu du ñëpp ko mën a xam loolu du ñëpp surtout Sénégal am na ñoo xam ne duñu xàmmee candidat yi Diomaye Faye mii rek sama waajur bu jigéen nee na ma moom xamuloon sax kuy Diomaye Faye bi élection yi jàllee lay doog a xam kuy Diomaye Faye maanaam bi Diomaye Faye gagné ba nekk président lay doog a xam léegi nag su fekkoon ne moom daa bëggoon woteel Diomaye Faye te xamu ko woon est-ce que kon du def erreur voilà léegi daal suñ ko defee comme 5 blocs mu nekk 5 bulletins baax na 5 blocs nekk 5 bulletins 7 blocs sax day bëri 5 rek doy na 5 blocs mu nekk 5 bulletins suñ ko defoon mu leer naa ñu bulletin bu ci nekk ñi def ci drapeau couleuru bloc bi waaw drapeau couleur bloc bi dañ ciy def mais bulletin unique moom pour man doxul parce que Sénégalais am na ñoo xam ne xàmmewuñu sax candidat yi am na ñoo xam ne ba ci Sonko mii rek des nañ ko xàmmee am na ñoo xam ne xàmmewuñu kenn buñ Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf daal la ñu xàmmee woon surtout maire yi ak paa yi waaw mais bu dul loolu ñu ci bëri xàmmewuñu yeneen candidat yi donc buñ ko defee bulletin unique day nekk ce sera un très grand problème léegi daal man moom bu ma nekkoon ci dialogue bi incha allah macha allah loolu laay wax ñan ki def ay bloc candidat bu gis sa bopp ci bloc bi nga dem rejoindre bloc bi su mu nekk 5 candidats doy na sëkk waaw maa ngi nuyu Baye Dame gis naa ko fi mu ngi dugg ñu ngi koy siyaare bu wér Baye Dame Gueye ñu nuyu sëñ Alaaji Njaay ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare sëñ Malick Anne xanaa yàpp yi ñoo la jàpp fan yi gën naa ko dégg moom it maa ngi nuyu ñëpp rek waa groupe yëpp di leen siyaare di rafetlu groupe ni muy doxee Mor maa ngi koy nuyu baax sëñ Dame Seck gën nañ ko dégg ñu ngi koy nuyu di leen baalu àq si korite gi yëpp rek di leen siyaare bu baax xam naa ba ci kanam incha allah